yaakaar laa ji Ahmed Aïdara bismillah waaye ñun Sénégal day fan lañ jëm ak inondation yi lée ñu nag moom ba kañ moo ma jaaxal enquête yéene kaay ne inondation ci Sénégal day waaw feebar la budul wér de maar day taali ma ne la feebar la budul wér dama ne la taw yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo wàcc ci biir réew mi ni la yaakaar gu tas tey judd na waaye itam ay bakkan yoo xam ne ñoo root ci Ndakaaru Njaay jël Joob ak ca Linguère ge la ilaha illallah dama ne la président Macky Sall day daal dinay déclenché nag plan Orsec boobu nga xam ne koppar gi nga xam ne moo ca war a dem day danañu ko xam tey ji allahu akbar la ilaha illallah dama ne la 2009 ba 2020 waaw jafe-jafe wàllum inondation yi lée ba léegi nii la amul saafara France daal di xideen laa la wax yéene kaa gi ne waaye suñuy juróom ñaari téeméer ak juróom fukki milliards programme décennal de lutte contre les inondations waaw xaalis ba ana mu looloo jar a laaj ana suñuy 750 milliards 150 milliards am laa la wax président Macky Sall ne may daal di kon jël nag avion ba kon wutali ñamee ca Niger waay Samba ca jamono jooje Ndakaaru Njaay jël Joob ak biir réew mi waaw ña nga inondé ba maara di tali laa wax Pikine day daa inondé Guédiawaye inondé Kër Massar inondé dama ne la quartier résidentiel yi meloon ni Almadies waaw daal dinañuy yegg teer doxal dafa xool yàqu na yéene kaa ngi ne président Macky Sall day lañ indil VAR xam nga VAR waaw Macky Sall fi doon wax daaw naan bi ma jëlee nguur gi 2012 fekkoon naa ay junni ci ay sénégalais yoo xam ne tey génn nañ seeni kër ndax wàllum inondation yooyee waaw waaye nag bi ma taxawalee plan décennal de lutte contre les inondations ba ñu dawalee ñeenti at yàlla day problème boobee réglé nanu ko waay Samba waaw waaye li xew barki ne moo njaay ak démb day doy na waar termine yéene kaa ne dama ne la ana suñuy 750 milliards laa la wax waaw kay waay loolee taxoon nag ba président Macky Sall kon débat koog lu ni mel ak a fëgg dënn naan gagné na inondation yi waaw ana 750 milliards ya Mansour Faye ak ñama àndal day war na ñoo ñëw nag indi nit ci 750 milliards yooyee la ilaha illallah te gis nga bu dee 750 milliards la day mais xaalis boobee bari na ci programme mu fukki atu yàlla laa la wax te moo ni Ndakaaru Njaay jël Joob day ak ay quartier waaw inondé ba mara di tali Guédiawaye Pikine Rufisque Diamniadio Thiès ak Kaolack Podor ak Kaffrine ak seeni quartier ña nga inondé ba mara di tali laa wax tribune yéene kaay ne moo tax Barthélémy Dias day waaw nee na leen 750 milliards yi lée sàcc gaa ko wan na de ak wax lu dul dëgg wàllu njuuj njaag gi lii wan na 750 milliards yi laa la wax ak wàllu yorin gu bon waaw Barthélémy Dias ne yéen yaakaar ngeen ne lii lu sérieux la ñii daal amuñu benn yërmande yàlla ca seenu askan laa la wax gàcce du leen rey léegi nguuru Macky Sall gi ñu dégagé leen football leen jëlee leen fi daa la wax léegi ko yéene kaay ne en tout cas nit ñi dee ci ndox mi kon bari na ñi ci am ay gaañu tamit bari na allahu akbar ak ñoo xam ne ay daw laaxu lañ amuñu fi ñu dëkk génn nañ seeni kër nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar pouvoir yi waaw ndox mi lée da leen ne futi bañ set wicc seenu tële ndax ñaari doomu aadama laa lay wax ni dee nañu ca Pikine allahu akbar ak ca Kaolack daal ba wàcc ca Grand Yoff gële rey na fa ay xale ak Sédhiou waaw évidence yéene kaay ne terre bi dee ak Aprosi musiba mbaaba kumba ñoo lakk daay gi nag ñoom l'observateur ne taw yi day nit ñu dee waaw ci biir réew mi ëpp na juróom benn ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci biir ndox mi maa la ko wax ñaar ci Sédhiou benn ci Grand Yoff benn ci Kaolack benn ci Guinaw Rail benn ci Tëngéej waa météo de li ñu xam le waat waaw ragal lu na de lool yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne xanaa xamoo ne plan décennal bi ñuy wax waaw fukki poñ yi nga xam ne kon moom la ñu lal day juróom-ñaari poñ yëpp defaguñ ci dara maar di Italie libération yéene kaay ne musiba mbaa bakumba benn xale bu am ñaari atu yàlla laa la wax waaw moo dee ca Grand Yoff Basirou Sarr ñaar fukki at ak juróom moo lab na ca tunnel ba nekk ca Guinaw Rail allahu akbar benn agent Croix Rouge day dee na ca Tëngéej ñaari doomu aadama ñàkk seenu bakkan ca Sédhiou gee yéene kaa gi ne ay njaboot yu bare bari laa lay wax nii ca mbedd ma nañu mujj génn armée lu Pikine yële néew ya génn nañu allahu akbar chantier BRT ba ndox ma yàq na ko wan naa sunu ko am na ci jur gële malay ndox ma yóbbu na leen looloo tax nag ba askanu Cambérène Jaxaay Kër Massar waaw génn jàmmaar loo kon attaque der yee ñaxtu laa la wax dëgg la Sud Quotidien ak Vox Populi ne Sénégal a ngi ci biir ndox mi lée Macky Sall moom jël na avion ba ki dem ca may wax waay Samba moo taxit PSE plan Sénégal émergent waaw soppeeku na de léegi PSI la plan Sénégal inondé réewum daw làqu gi sinistré Le Quotidien yéene kaa ne nguur gi day da ngay pacaxe na kon ca biir ndox ma jàmbal jaañ ne gis nga nguur gi gouvernement bi waaw bal la dóor boppam ci tànk nag laa la wax critique yéene kaa ne yaakaar gu tas
mer ba futu xool bu toj naqari moom la askan wi dund de sursa ne dëgg la Sénégal kay ma nga nar a tàbbiwaat nag ci ay inondation yoo xam ne kon mardi tali laa la wax direct news de lii du fi lu bees Sénégal kay duggati nañ ci biir ndox mi laa la wax waaye nag tey ma wax leen ñan ñoo waral lii ca booba Mansour Faye Serigne Mbaye Thiam APIX ONAS SNHLM domaine urbanisme tous coupable laa la wax yéene kaa gi ne waa Serigne Mbaye Thiam moom war nañoo tuddal yàlla wala ay natoog lu ni mel te yow ministre ndox ak assainissement nga gis si inondation daa yeneen ne passé jëloo leen seeni matukaay benn ñaar yow nga bokkoon te nguuru parti socialiste googee nga xam ne yow Serigne Mbaye juróom fukki atu yàlla boobee ba léegi yaa ngi fi nga bëgg ñoo gëmloo ndogalu yàlla ak méteel doomu bàyyam ba Abdoul Mbaye day leesi ko yéene kaay waaw nee na 750 milliards yooyee musuñu koo dépensé ci inondation yi laa la wax yaa jum wala maa jum Abdoul Mbaye ne maa leen ko wax ba ma jógee ca gouvernement ba la ñu paree ci wàllum inondation laa la wax te gis nga toroxtaange gi nga xam ne kon moom la askan wi dund ni lée ci inondation yi waaw mais defatuñ ko farata de nguuru Macky Sall ñoom daal seen projet yu mag yi la ñu def farata TER be avion yu ñàkk njariñu Air Sénégal yi rek Abdoul Mbaye yemu ca ndaxte waa ji nee na gis nga alal ju leewul ji nga xam ne Franck Timis ak gàngooram googee waaw moom lañ dugal seen poos xaalis boobee rek doyoon na ngir nag ñu dépensé ko ci plan décennal bi lée wàllum inondation yi waaw nañ dem rek laay léegi mu leer li leer ba leer terminé rek kaay nee na ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ba daal dinay wàcc màggal Touba gi lée day am de maa la ko leesi ko yéene kaay ne xalif général murid yi dëggal na màggal gi ne même buñ doon dee ndigalu Serigne Touba gi danañu wàccoo ak moom porte parole ba Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké waaw ne Serigne Touba day dana dox suñ diggante ak mas mi de te boo leen gisee xalif bi di taka masque dafa bëgg a joxe exemple de waaye amul benn xalaat ci wàllum dund gi wala ragalum deeg lu ni mel déedéet moom Serigne Mountakha mbóot yoo xam ni kon boo ca nekkee sa fan gudd yooyu sax sëñ ma neewu ca laaste coowal ba plus day lu bees amatana ca dégg maa la ko waa ji doon bëggante nag ak Rachel Selati Alex Rabix fuxi waaw enquêteurs yi day dem nañ ba gis ne waa jooje lam doon wax amul de dane woon amul terrain amul appartement ci réew mi lé waaw waaye ba enquêteurs yi càmbaree day ndekete faru Rachel moomee ndekete am na kër ca plateau gële te ma ngi doon waaje jëndaa tamit beneen moom Rachel Selati te ci 800 millions yooyu day 500 millions akonte nañ ko de te 95 millions yëpp espèce la xaalis bi day moom bari na lu bari ba gën a bari ndox mi de waaye ndox mi nag ak lu mu bari du tax ñu fàtte suñu pétrole bi de déedéet parce que suul gaz su ko tere xañ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse. kim tan ñu ngi mastawoo ko jaale képp koo xam ne ñàkk na ci bakkanam képp koo xam ne am nga ci ay gaañu-gaañu ak képp koo xam ne ñàkk nga ci sam kër ba tax nga fanaan ci dëkkandoo yi wala ci mbedd mi wala buuri dimbali la dugal la ci école ba nga am foofu fanaan ka daal xam naa ni daal léegi ñu nekk ci école yi plan Orsec bi nekk ci école yi ñu ngi ci mois de septembre école ubbi kañ septembre novembre école waaw léegi daa changé ren léegi dañ calculer temps bi ñuy nekk ci plan Orsec ñu évacuer leen ci école yi ban temps la ñu war a def ci école yi pour quitter waat école yi ñu war ko désinfecté waat pour élèves yi mën a reprendre waat école yi temps bu gàtt la octobre nit ñi xale élèves dañ doon patauger ci biir ndox di jàngi ñi ci bëri ñoo xam ne ñu ngi dëkk biir banlieue bi dañ doon patauger ci biir ndox di jàngi waxuma la ak ren ndox mi gën a bëri parce que bu leen fàtte ni àdduna dafa dund loo xam ne gëj na ko dund temps guerre ya moo ñu toog moment boo xam ne train dawul avion daw benn oto bëriwul nit ñi tamit tëju seen kër mais jaww ji dafa dundaat comme dafa dundaat nag tàngaay day am ndox day am loolu ay prévision la yu def tawul lu exceptionnel de gis nga boo demee ci àll bi ci dëkk yi nga xam ne inondé wul wala nga dem ci jox gi wala nga dem ci tool yi wala ay tawul lu exceptionnel ay 100 et quelques maxi 200 millimètres mais quoi qu'on puisse dire àdduna mais quoi qu'on puisse dire àdduna yëpp nangu nan ni ren seen taw dafa gën a bëri taw ren dafa gën a bëri te prévoiroon nañ ko léegi nag gouverner comme on dit gouverner c'est prévoir yow bu la ñi ngay dénk sa wàllu jaww ji météo ne la ren taw dina gën a bëri bu dee àll bi sax peut-être amuñu problème boobu ndax am nañu suuf su mën a naan mais ndakaaru nga xam ni lu fi nekkoon ci suuf cax-caxal nañ ko tabax ko lu fi nekk ci suuf rek cax-caxal nañ ko tabax ko te amuñu assainissement boo xam ne moo war ba pare
ndox yooyu ñu koy gën a pompe muy gën a bëri buy taw. booy dem soleil alaaji. xam nga gars yi. ñoom léeg-léeg ñu ne yàlla moom tawam lu ci nit man. calamité xam nga li ma la. catastrophe naturelle. ñu ne loolu ñun ñoo ànd dëgg la. mais alaaji. calamité ak catastrophe naturelle maanaam yenn ci ay jéyee. su ñëwee fukki at ba fukki at. xeetu mbas yi bu ñëwee juróom fukki at ba juróom fukki at wala téeméeri at ba téeméeri at. loolu nit ñi nangu. mais yow mënoo bu tawee moins de 100 millimètres alaaji kër yëpp fees. bu yeggee 200 ni li xew barki démb. nit ñi dee nga bëgg ci dëkk. alaaji yow da nga yor ay kuréel yoo xam ne da nga leen a taxawal. pour wàllu ndox mi. eaux usées yi. muy waa ONAS ak ñoom seen. dafa am ay kër yoo xam ne da nga leen a taxawal alaaji pour wàllu mbënn bu ne ñun lépp nga ne yow yaa ngi ko tuddee PDLI programme décennal de lutte contre les inondations. nga ne yow da nga ko créé ñaata mooy budget ONAS nga ne ay milliards yi milliards. ñu ne ñaata ci programme boobu moom nga ci def nga ne juróom-ñaari téeméeri milliards ak juróom fukk. alaaji daanaka budget wu Sénégal. te loolu alaaji bokkul de. ak plan Orsec yoo xam ne at bu ne nga déclenché plan Orsec. ak ndox xam nga tax pour 2 raisons yow barki démb Ndiaye bi mu fi tawee temps passé taw ba xawoon miti ba. inondation bu njëkk bi mu ne ñun tamit. waa météo ci boppam nekk ay service su état bi waxoon nañ la ne la yàllaa ngi waaju ubbiwaat asamaanam si. boobee benn kon yow xamoon nga ne mbir maa ngi dikk. benn ñaar. Serigne Mbaye Thiam yow bokkoo PDS bokkoo AFP. dégg nga alaaji bokkoo ay Pastef parti yi nga xam ne bi ñu juddoo démb la yow xam nga fan nga bokk parti socialiste vous avez fait 40 ans de pouvoir ak 10 ans yi nga xam ne doxal nga ko ak Macky maanaam yow def nga juróom fukki atu yàlla ci nguur ci sa juróom benn fukki at yi nga xam ne moyen na wala mi ngi doogam dégg nga loolu alaaji kon yow ku nekk moo ñu war a gëmloo nañu lii def ñu bett ak lii mbirum yàlla laaj lii ba mu des yow dégg nga ñii nag Macky mii doon laaj rapport détaillé asamaan si génneel na ko rapport détaillé anticipé. waaw comme l'a écrit la tribune. waaw. est-ce que mi ngi fi pour gis. non bu fi nekkee bu fi ne te gis nga Macky Sall tukkee mii muy tukki. mënoo ko xam de. tukkee mii muy tukki alaaji bu fi musiba amee waxtu wi daa jot ngir nit ñi wax ak moom. président Macky il faut nit ñi wax ak moom. nit yàgg naa dem ci am farata doxi ko. Assemblée générale Nations Unies bi lañ jàpp ne mooy rencontre internationale bi gën a ngand bi chef d'état yi di daje. dégg nga dara desul yow lu dul nga discours ñu ne la musiba mbaaba kumba xew na sa réew lakk am na fa 10 personnes dee nañ fa wala 5. nga takk say bagages. demoon excuse dem. dëpp ne man dama am urgence ndax musiba am na sama dëkk. nga dëpp lii tey bu ko fekkoon ñamee ca Niger. Macky daa waroon a dëpp yàlla dogal mu fekku ci biir réew mi. dañ ko wóolu jiital ko sàcc na élection yi sàcc ñu ko loolu opposition bay wax li buur compté daal di conseil constitutionnel dëggal ko ak cour d'appel mooy yaa gagné juróom fukk ak juróom ñett yow la ñu woteel premier tour del bàyyi xel ñi nga xam ne voté luñ la gis nga ñi la woteel yow loo def baax na loo bëgg a def baax na déggoo ma de ñi ànd ak moom alaaji am ci moom cofeel lu Macky def baax na lu Macky bëgg a def baax na ñooñu duñu ay problème mais problème mooy nan lay def ba convaincre ñi nga xam ne woteeluñu ko pour ñooñu réccu lu tax woteeluñu Macky benn responsable APR amoo lay mënuñoo génn gàcceeng leen di rey ñemewuñoo dem ci rajo ak télé yi
parce que défendre leen défendable alaaji dafa miti dem di layal koo xam ne leer na la ne lii ngay wax ñëpp defuñu ko fi programme décennal 750 milliards. li waa ji wax sax dëgg la nee na 750 milliards ci 10 ans sax lii dafa bari ci réew moo xam ne yow nee nga liggéey nga ko. mais 750 milliards yi ci Pape 750 milliards ci fàttali bi ko Pam Ngagne Ndiaye laajee yi nga koy fàttali ko faram fàcce bugaat. waaw kay su ne inondation yi am na saafara lu mu tontu Pam Ngagne ne ko yàlla ji bu tawaatee na mu tawee woon mbënd mi ñëwaat ci Sénégal nga xam 750 milliards defuñu ko ci. tey jii nag. amul dëgg seen yàlla jox na ko dëgg de. seen kaw yàlla jox na ko dëgg de. techniquement sax am na yoo xamante ni tey génn di ko jéem a défendre techniquement sax. xam nga ni du dëkk yanuwul maanaam parce que même ñoom techniquement ci wàllu urbanisme xam nañu ni. ni ñu distribuer kër yi ni ñu daggee quartier yi ak cité yu bees yi Ndakaaru ni mu sakkane xam nañu ni mesure d'assainissement yi mu war a àndul ak moom. parce que am na ci cité yoo xam ne mënuñu ko sax ñoom contrôler wala boog ñoom ñoo ko daggal seen bopp de façon précipitée. te cité yoo xam ne ay société nationale ñoo leen di jaay précipité. li gën a garaaw ay cité yoo xam ne ay société nationale yu yëngu ci njaayum kër ñoo leen di jaay leen ay cité yoo xam ne assaiниruñu ko. ñooñu jamono jii ñi ngi mbënd. wala ñu jël mur société nationale bi defar cité ba pare xoolal foofu day taa. ñu jël mur bi bënn ko yóbbu ko ci askan boo xam ne ñoom dañoo dëbbal jënd seen kër. ba société nationale jaayi leen. alaaji liñ fi waxoon keroog àjjuma rek. léegi la nga dégg ay nit naan la. wax ji ci boppam ngeen war a baax. ndax nit ñi itam kenn xamul li ñu bëgg. ah c'est vrai aussi. dégg nga loolu. mais nañu wax rek. nit ñi moom kenn xamul li ñu bëgg. nañ leen waxante dëgg. ñun nañuy wax. ñii nga xam ne tey ñoo nekk ci biir ndox mi mbati di bëgg a dee bu ëllëgee. ñenn ci ñoom ñooy taxaw ak yow xuloo ba ne saay ndax benn responsable bu nekk seen koñ di leen may ay 2000 ay wax. dégg nga ay sandwich mbuusu ndox. gàddu leen jangatee ci biir njaga njaay surtout suñu yaay yi nag. utiliser yenn jeunes yi pour xeex dong ñun am. boo waxee lii ne lii gars ñu ne la lii ab député nekk seen koñ amul benn njariñ. dégg nga loolu. ay bourse familiale sax ñuy bind seen i jabar. waa député yooyu yow nañ la jàppale. waxal. ñooñu bu ëllëgee ñooñu nag xool ñoo lay jël dangar yi nga nekk si seen biir oto yi bu mbënd mi jotee ñoom ñëpp ay daw. am na ñu bëri yoo def ay vidéo ana waaw ana Amet ana léeg-léeg man ko wax dama naan la mbër képp ku mënul dem ci inondation yi indi fa solution bu fa dem ñii solution immédiate la ñu soxla. immédiate. waaye dem fa taxaw def récupération politique nee ne am na ay opposants yoo xam ne yàkkamti nañ lii am ba ñu kilotu caxari dugg ci biir xas maire ba dugg na fi boo ko defee ginnaaw ëllëg la ñuy teg nga nekk maire ñëw taxaw ñu génne lavaar ne la fii la ñëwoon naan kii dafa incompétent léegi lii liggéeyu état la. liggéeyu état la de. état ci boppam moo war a jublu alaaji ci lii te Macky Sall nag mënu fee nekk chaque jour mu naan donnez-moi un rapport détaillé. yow Macky yow rapport nañ la détaillé bay bëgg a dee. mais gars yi def impunité fii la yem quoi yow imagine njabootu Macky Sall gi kenn du def ab tojaange ba ñu woo la ci yoon man loolu moo ma jaaxal. mais Macky lu tax ñi bokk ak moom du ñu leen woo ci yoon. mënu nekk Sénégal nga am vision. ci waaye yow dëkkin laa wax dëkkin nga am vision ci wàllu habitation. déplacé désencombré Dakar. après lépp nga tënk ko jëm ñaajo lu way gàtt gis-gis xam nga ni Dakar li suufam ak habitation am di bon yëpp moo tax ne jëm ñaajo. donc. amul lu naan ko. boo xamee suuf xam dëkkuwaay. ba ndox mi fekk leen da ngay nawaat xalaat Abdoulaye Wade bi mu doon xalaat ci ay Lompoul. imagine foofu ay ville mënoo fa gis mukk mu inondé. même bu amul assainissement surtout bu ñu ko waajalee ak minimum d' assainissement. léegi nag fii ñu nekk nii moom acca noppeeguñu de te dañoo bul fàttali li muy faral di wax Dakar alaaji ñun bindu